asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. bref maa xam nga ni fàttaliku démb jàngat sa démb mooy tax sa tey baax ak sa ëllëg. français am na lu muy wax naan le passé c'est le passé, xaw ma ba xam nit ñi ñoo koy wax wala français si boppam moo ko wax, mais loolu sama genre gi nga xam ne dégguñ français gëmuñ ko, parce que nga jàngat sa démb xam sa démb mooy tax sa tey baax mooy tax sa ëllëg baax. bokk bref acca ñu commencé fàttali ko suñuy dem ba aujourd'hui dañuy yàlla defal. suñ transport démb lan la woon mooy gëlëm yi lañ doon sëf ay bagage mboolem bagage yu ñu am ak mbaam yi, xam nga fépp fuñ jëm rek mbaam yi ñoo ñuy yóbbu. fas yi rawatina fas yi nag ñoom ñoo si gënoon jàmbaar. fa lañ dëkkoon ñoo ngi woon si village yi, nii la dëkk yëpp meloon nag, dëkk yu gën a bëri même pas 1000 ans si yii lañ doon dëkk, même pas 1000 ans yàggul dara si kër yu mel nii lañ daan dëkk, si néeg yu mel nii lañ daan dëkk. Suñu bagage yëpp foofu la nekkoon, xam nga yére yu baax sax daawuñ ko sol, lépp suñu wàllu dund lépp dafa xawoon métti, jafe woon na lool. même sax buñ daan foo si àll bi la ñuy foo, bu ñuy wut dund si géej gi la ñuy rayante, yàlla daan ñu sutural bu baax a baax. suñu yaay ndeysaan bëri jom lool, mu nekkoon moment yoo xam ni boo koy fàttali ko tey da ngay xam ne moment yu triste la. tey nag yàlla defal ñu xéewal, moto am nañ, ñi remplacé ko ay mbaam ak ay fas, am nañ oto alhamdulillah, am ay oto yu mag sax, am ay oto yu luxe. ba pare nag rax si doole mooy yor avion, loo xam ne dafay naaw si air bi, nga xam ni ñu faatu sax boo leen yeewoon laaj leen lii lan la duñ ko xam. ba pare yàlla defal ñu am kër yu mool, am téléphone ak lépp, ordinateur rek lu nekk ñu am ko. di dëkk foo xam ne fu luxe la, ba pare di dund bu neex bu extraordinaire. gars yi wallahi man laa yaskurullah xaaba laqad bu ñu santul yàlla ñu xam ne ñun ñoo goree di, te yàlla neen la in shakartum la azidannakum, su ngeen sante rek ma dolli leen. xolal tey rek lu ñu daan daw loo xam ne ay fas ak ay mbaam ñu ngi ko daan daw ay kilomètres nangam, ay 1 jour 2 jours, tey si ay ay waxtu wala ay tey loolu si ndimbalu yàlla si ay waxtu nga xëy daw wala ay minute. subhanallah coy yàlla moo baax. mbokk yi nañ delloo njukkal yàlla bu baax mi, ñun ñëpp nañu ànd santandoor yàlla, wax alhamdulillah. gars yi bu leen fàtte wax alhamdulillah si commentaire yi. lii yëpp xéewal yi yëpp nga xam ne yàlla moom lañuy defal, wallahi bu fekkee sant nañ ko boobaa ñu ñàkk ngor dëgg mooy ñun. nañ delloo yàlla njukkal, du yem warul yem rek suñu kàddu, mais toujours lim ñu digal ñi koy def, lim ñu tere ñi koy bàyyi. loolu mooy sant bu gënal yàlla, mooy sant bi gën. di leen jox ji daje ba beneen vidéo incha allah bu neexee yàlla balaa yàgg dara.